أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ورضي الله عن الصحابة أجمعين ورضى الله الخالد عن جميع المؤمنين. mbokki tamratul iftar ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan yàlla mboole mu jéggal. xam naa mu mel ni tey ñu ànd ak yéen ci rumuzu Sénégal muy ay nit ñoo xam dañ leen di jàppee symbole ci réew mi ñu war cee jël benn borom xam-xam benn faylisuuf bu ñu tuddee Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. su ko defee danañ waxtaane lii nga xam ne moom mooy ganeem àdduna, danañ waxtaane aussi jaar-jaaram ci wàllu xam-xam, waxtaane tamit jaar-jaaram ci wàllu politique, danañ waxtaane mu allafaatuhu te mooy yi nga xamante ni taalif na ko ci ay téere. suñu paree waxtaane wafaatuhu incha allah. su ko defee ci tënk loolu moom mooy nekk waxtaanu tey bi incha allahu taala. ñu ne kan mooy Sidi Ahmed Tidiane. moom mooy kiñ doon dàkkantalee faridu asri, moom lañ doon dàkkantalee xakimul umma, moom lañ doon dàkkantalee aussi faylasuful asr. mooy ki nga xam ne ci jamonoom buñ koy xool ci façon ci méthode am dañu naan kenn la ci woon, waaye xikma bu ko yàlla dénkoon moo taxoon ñu ko daan wax xakimul umma, nga xamante ni boroom xam-xam la bu yàlla may xikma mooy sagesse. waaye tamit ci wàllu philosophe nekkoon na ci koo xamante ni kenn du werante xam-xamam ci loolu, moo tax ñu ko daan woowee faylasuful asr, te moom mooy philosophe jamonoom. moom nag ñu ngi ko tuddee Sidi Ahmed Tidiane Al Maktoum ba ca Faas. su ko defee nag ci tuddee guñ ko tuddee Sidna Cheikh radiallahu anhu ci la doon wax sax naan yushabbihuni bil baad kull mushabbihin wa fi dalika tashbihu xalbiya yaraadu fa kuntu araani naashian mutafarridan bi axlaaqihi aw qultu li ala ahmadu. nee na nit ñi dinañ ma tëkkale ku ne, dinañ ma niroole ku ne, waaye su may dégg ñu may niroole ak nit sax wala ñu may tëkkaleeg moom damay am lu ma naqari ba mel ni ku tiit sax, ndax su ma nattee sama bopp du ma gis kenn waaye sama turandoo rek laay gis ni duñu ñaar man ak moom wante kenn lañ, mooy Seydina Cheikh radiyallahu anhu. bu ko defee nag Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum kañ la ganee àdduna ak fan la ganee àdduna. ñu ne mu ngi ganee àdduna ci dëkk bi ñuy tuddee Saint-Louis te mooy Ndar 29 décembre 1925. jóge ci ñaari wayjur yu tedd, kii ñu koy woowee Cheikhul Khalifa Aboubacar Sy radiyallahu anhu, kee ñu koy woowe Sida Aïchatu Kan di doom ci alxaaji Abdulhamid Kan. su ko defee ci wàllu ay wayjuram noonu la fa tëddee. bu ñu ñëwee ci njàngam ak dundam ci wàllu culture dañu naan Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu ngi yaroo ci loxoy baayam bu ndaw te ñu koy woowee Serigne Abdoul Aziz Dabakh. wante lu jiitu loolu am na ay sëriñ yoo xamante ni ñoom ñoo ko daan jàngal, ku mel ni kii Serigne Aline Gueye mën nañ ko cee lim. Serigne Aline Gueye def na ci moom ay xasaayid yu bari, def ci marsiya macha allah. wax nañ ni góor gi Mamadou
ku ñuy wax góor gi Màmm Lo aussi jàngal na ko. ñooñu jàngal nañ ko xam-xam. waaye Serigne Abdoul Aziz Dabakh nag moom moo ko dimbalee ci lu ñu tuddee maxaarijul xuruf, maanaam rafetal làmmañam ba mu mën a tudd baatu arab yi normal. waaye ci wàllu xam-xam lu ci bëri da ngay dégg muy dellu ci Serigne Aline Gueye, góor gi Cheybatu Ñang, Serigne Mamma, ñoom ñoo ko jàngal lu bëree bëri. bu ko defee nag loolu moo tax nekkoon na géej ci wàllu xam-xam, ci fiqh ak ci yeneen xam-xam. mu mel ni loolu moo taxoon dem na ba kenn du ko tëkkaleeg nit ci wàllu xam-xam, waaye kenn du ko tëkkaleeg nit ci wàllu dégg-dégg. mu mel ni ñu ñëw ci beneen point.